assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. rabbul waraala mooy dogal di àtte te lu mu jublu loola dal di sotti. yéen bokki taalibe yi yéen dëkkandoo yi maa ngi dellu ci tey di leen sant lu ma leen ci waxoon mu jëm ci sunu dëkk bi tedd bii ci Tuubaa giinu ne muy mu dolli ko wormaal dolli ko sàmm ci lépp lu fi yëllu ndax borom dëkk bi su ngeen gisee du ñu koy sënc mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp dikk ba ci digg Manding mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak rab leneen nekku fi woon mu fàkk ko ba mu set def ci dëkk bu sell bii tudde ko turam bu sell yii bëggoon mu sori lépp lu naqari yàlla ak yonent bi sori lépp lu yàq jikkoom ak ku melo moo ko waraloon. ab dogalam soo ko nangoo far noppalu ku nanguwul jëfam itam du noppalu. kon maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko sàmm ko bu fi kenn def luy niru po bu fi kenn def luy niru mooy yàlla. te it nu xam ni Mbàkke bal la jógu fi fan war a jaar mi ngi mu xàll bàyyi fi. waxoon naa leen ci ne bu fi kenn naan bu fi kenn dorog bu fi kenn tëgg tama bu fi kenn sabar bu fi kenn fecc bu fi kenn kar. daa wax ni addunaa ngi nii lum la andil cib xaritam la ko nangoo ni la jëlal. ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko teel si naa di leen ko waxati léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci suñu war a gor li fi borom di bañ feeg muy nooyi dañ ko koy bañ le li mu fi bëgg feeg muy nooyi dañ ko koy bëggalee képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati booy waraadi seenu fa saasa la ñuy defante yow teg nañu ci suñu bakkan képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baati moom saayir lay doon ngir fa saasa la la sàndara may jàpp ci ne la wóor ne ca kaso ba nga jëm. moo aaye jëpp jëf ju bon fa Tuubaa mbaa jëf ju sew cey bu gisee baayam baa. dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya li ñuy wax dawla almaniya la waaye Serigne Touba suñu borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere loolu xam ngeen ne ci li ko suñu borom jagle na Cheikh Abdoul Ahad ci dogom ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi muy dox nag ñu fuutuwaat ginnaaw bi yëpp ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir lefi Serigne Touba bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte wurma ji. lu dëggu ci man la loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere inu tiraanga laa ko tere inu sutura laa leen ko tere ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def ku mu doon nag ci àddina ay te booye ba muy tey bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk loolu rek laa leen bëgg a xamal. nañ gën a bàyyiwaat xel ci war mooy dëkk bi ndax ñi fi dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawfeex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mamadou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo dangaa war a fexe ba di doxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jaar te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow ñu Tuubaa nga dëkk. dafa ci fi daal lu bokk lu dëppoo wuute li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi képp ku ko fi defati la mu nuy jural waatal naa la ci yàlla ne du jox fa saa lay jub. te kenn ku yene la Cheikh Mamadou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm kon ñu ne tam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool na mu nekke waaye mbedd mi nag ndax murta jaaxir li ko bàyyir loolu lay bëgg nag mooy ñémmeerlu te loolu du suñ ndam du suñu sag du suñ sutura ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñu ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax kon nag
war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi. ndax dëkk bi moom borom li yàlla santaane doo nga taxal mu ñëw fi te moom la sàmm wa maa xalaqa samaa wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunaa in kunnaa faa'iliin kon nag man loolu yi mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def loolu doo nga laa leen mën a jottali gi mooy ci sama warugar maa ngi leen koy jottali képp koo xam ne kii nag ni jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi wattoo ma fi bàyyi ak yooyu la in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. moo aaya jépp jëf ju bon fa Tuubaa mbaa jëf ju sew cey bu gisee ak baayam ba tëgg sabar ak itam ak riiti Seex Abdulaay tereem ji moo julliite. te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ja waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi gone gu war a toll ci jàng warugu toll ci liggéey Sëñ Tuubaa daana ko wax gone yi ngeen di andi ngir sama jëmm kuñ ci andi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dakk wala ay surga kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàngi ku ci yoo su jàngi nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi. aaya fa naan aaya fa yàmbaag rikilees aaya fa kartang naa ni doom di dox di liis lépp lu jékkul ci bekk ak sëriñ bi nee dindi loolu maa ca teg bakkan bi looloo waral mu andi fay sàndarma kuñ gongi kool ñaare nga am ci worma